affaire yu xumb na affaire yu xumb na mais Keur Massar waxtu bii ngeen taxaw di ñu xaar waxtu ndogu waxtu naafila ngeen taxaw di ñu xaar mais dafa mel ni jël ngeen ndam li mais Keur Massar mais Keur Massar mais jël ngeen ndam li ñun Déthié la ñu xam ñun Déthié la ñu xam. non mais kontaan naa population de Keur Massar on est extrêmement fiers de cet accueil chaleureux accueil bi nga xam ni ku xool kanam yi xam ni yéene woon ngeen ñu yegg si fii ku xool kanam yi xam ni am ngeen yaakaar ci changement bi ku xool kanam yi xam ni bëgg ngeen ku régler xëyu ndaw yi ku xool kanam yi xam ni bëgg ngeen ñu organiser secteur informel bi ku xool kanam yi xam ni bëgg ngeen ñu régler assainissement bi ku xool kanam yi xam ni bëgg ngeen un Sénégal bon à vivre et bon à voir. dama ni lu am bitim réew am yeneen réew ba sunu ndaw yi dafa dem mën na am biir Sénégal ta promesse bu ma leen di def mooy bu yàlla defee ñu gagné la am bitim réew dina am biir Sénégal kenn dootul namm dara kenn dootul ñee keneen ñeneen ñi ñooy ñee Sénégal ndax sénégalais dafa am lu yàlla def ci moom li des boobu ba tey mooy fexe ba am ay dirigeants yu gëm seen bopp xam seen bopp xam askan bi jublu ci wute askan bi te ci loolu la ñu nekk loolu ragaluñu ci xam nañu ñu koy defee xam nañu ci demee te ñeme nañu yoon bi te daanu dem ci yoon bi bu doon sama sago dinaa fi yàgg mais dama am benn émission bu may def tout à l'heure mais xam naa ni kontaan naa ci accueil bi maa ngi félicité bu baax le président Fadel Koné nga xam ni allié la nekk ci coalition bi nekk nit ki nga xam ni nit ku ñu naw la di félicité Mamadou Sène nga xam ni moo nekk ci département bi di félicité Moustapha Meng gis nañu taxawaay bi di félicité coordonnateur yëpp Fatim monsieur le maire Kalidou Floria ak ñëpp la parce que xam naa ni ku lim juum li ëpp solo mooy population Keur Massar bi génn massivement pour teeruñu mais kontaan naa ci yéen mais je suis très fier fexe leen bu le 24 mars jotee ñun ñëpp ñu xëy dem wote ji gagner engager changement bi faire avancer le peuple sénégalais faire avancer le pays parce que bu la yàlla mayee ay borom xam-xam yàlla may la ñi nga xam ni dañ lay ñaanal seen ñaan bi nangu yàlla may la suuf yàlla may la nawet yàlla may la soleil yàlla may la ay ressources naturelles kon li des mooy am ay dirigeants yu gëm seen bopp xam seen bopp faire avancer le pays et loolu on prend l'engagement ici devant vous. Avançons ensemble vers un changement qualitatif. Avançons ensemble vers un changement du point de vue économique et social. Avançons ensemble pour un changement au niveau de l'éducation, au niveau de la santé, au niveau de l'agriculture, au niveau de l'emploi des jeunes,
au niveau de l'autonomisation des femmes. jël leen ngeen enregistré la may wax parce que bu ñu yàlla mayee ndam la may wax dinaa ngeen tegal ko ndaxte bu boobaa daa ngeen gis ni seet ngeen que ak góor bi nga xam ni day respecté kàddoom lépp lu ma wax rek dama koy respecté. ñu bloqué comme danoo bloqué circulation bi am ñu nekk suñu ginnaaw bëgguñu leen porter préjudice moo tax xàmme leen bulletin bi mooy bulletin bi jaune ak blanc bi gis ba ñu dem bàcc ci ko ba mu saf sapp ngoon sa ñu célébrer la victoire di leen gërëm di leen sant ak les je vous adore Keur Massar.